asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi topp daarul irshad wa taalim di bànqaas bi aju ci At-Toubawiya TV ñu ngi leen di indil seen programme ayu bis bi ajjuma 11h ba midi Serigne Saliou Guèye dana ànd ak yéen ci xam-xamu ndono muy ilmul miras. bu ñu nee ba 20h ba 21h Serigne Ibrahima Kebe dana ànd ak yéen ci diggante jaay ak jënd ak la caaju. bu ñu nee ba 15h Serigne Makhtar Kebe ñëw ak yéen ci njàngaleem alxuraan ak ay sew-sewam ak ay booleem ak tënk yi ci aju yëpp. bu ñu demee ba 18h soxna Fatimatu Guèye dana ñëw ak yéen ci jaar-jaari soxna yu baax yi ba 18h ba 19h. gaawu sëñ Abdul Ahad Ka ak sëñ Amadou Baas danañ ñëw ak yéen 22h ci làkku wolof ak la aju ci wayi mag ña démb ba ci ndawi tey. sëriñ Chérif Bousso dana ñëw ak yéen ci almuwatta 23h ba 0h di téere imam Malik. dimanche sëñ Moustahine Ndiaye dana ànd ak yéen 22h ba 23h ci jaar-jaari yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak lenn ci téere arab yi. altine sëriñ Mourtada Silla dana ànd ak yéen ci jaar-jaari saxaaba yi ridwanullahi alayhim 17h ba 18h. sëriñ Makhtar Kebe dana ànd ak yéen 15h ba 16h ci diiwaanu albayadin naari gànnaar yeeg nit ñu weex ñi wayen ci sëñ Touba. 18h buñ ci àggee soxna Fatima Guèye dana delsi ak yéen ci siiratu saalihaat jaar-jaari soxna yu baax yi ba 19h. buñ demee 22h sëriñ Cheikhouna Ndiaye Guédé dana ànd ak yéen ci usulul fiqh ba 23h. sëriñ Abdul Ahad Ka dana delsi ànd ak sëriñ Ahmadou Baas ci làkku wolof ak la ci aju 23h ba 0h. àllarba sëñ maam Thierno Darame dana ànd ak yéen ci buntu sëy ak la ca aju ci ay atte 17h ba 18h. sëriñ Bachirou Touré dana ànd ak yéen bu 12h jotee ba 13h ci xasida yi ak ay sew-sewam ak la ca aju. sëriñ Makhtar Kebe dana ànd ak yéen ci diiwaanub Cheikh Ibrahima Diop almashari bu 15h jotee ba 16h. alxames sëriñ Mbàkke Diop xudar dana ñëw ak yéen ci ubbee yi nga xam ne sëñ Tuubaa daana ko ubbee ci ay xam-xam yi aju ci lislaam ak àddina ak xikma yi ak dénkaane yi mu daan dénkaane bu 21h jotee ba 22h. sëriñ Jili Mbàkke dana ànd ak yéen ci 20h ba 21h ci Irwa un Nadim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Mamadou Basir. kon mbokk yi jataay bàngoog programme bàngoogu waaye nag sàkkal nañu leen ci bis bu nekk njàngale moo xam ne day aju ci ñi bëgg a fer iji bëgg a tàmbali liif ba mën a bindal seen bopp mën a liiral seen bopp loolu di seen itte sàkkal nañ leen ñu leen di taxaw ci wàllu woowu loolu nag bis bu set lay doon incha allahu taala wasalaamualeykum wa rahmatullah. At-Toubawiya TV doon na télé boo xam ne ci internet bi la nekk li ko tax a jóg du lenn lu dul fexe ba gën a yaatal waaye itam gën a siiwal lool li nga xam ne moo doon jàngaleem ko tedd gi Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul. Toubawiya nag doon na télé boo xam ne internet bi ci lay jaar ay programme am nag dina yaatu ak i boroomi xam-xam ak i kàngam ak gëstu ak netti li nekk loo xam ne itam ak laabira la ak jàppandal ak liggéey itam ci yoonu sëriñ bi ci réseaux sociaux ak le internet lii daal mooy itte yi télé bi nga xam ne nii moom moo doon At-Toubawiya TV.